tax ba saa xalima xëy di jaayu moom lay wayal te moom la réew mi waayoo doomi sëriñ Suhaybu lay cakkaayoo koddum jikkoy yonen balay lëkkaayoo Mbàkke bu soobe ñoo la meññ sooyoo te goole woo ci diine Mbàkke gooyoo Mbàkke bu soobe ñoo la meññ sooyoo te goole woo ci lambi diine gooyoo far yoo sëriñ Abdou Samad du ŋaayoo du jëw du ŋaññ kenn mës la juuyoo jataayu tudd yàlla lay jataayoo ikraamu ahlil ilmi lay mbumbaayoo teral ku xam di fat ku ñàkk baayoo jirim yi ak faqiir yi faf ko baayoo moonuy seral bu jawwi diine mbooyoo moonuy seral bu jawwi diine mbooyoo suwaar wi set na sawaar wi set na wecc yow ngoyaayoo moonuy seral bu jawwi diine mbooyoo sawaar wi set na wecc yow ngoyaayoo roggundi daara boot ko naa ko aayoo yaa fomp sun rongoñi yaadi yaayoo bu diine jàmbatee ñu xam ne tooyoo yaanaani woo te kenn mënul ne teeyoo bu diine jàmbatee ñu xam ne tooyoo yaanaani woo te kenn mënul ne teeyoo te foo taxaw miskin ya naa la eeyoo te doo dumooyu kenn fum la xeeyoo sa juddu bi teewul nga suufey deeyoo daraja taxtil Mbàkke ngay dumooyoo doo seexlu way ñàkk ya mbaa nga fuuyoo te réyuloo te bowuloo te fuuyoo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jot ci nuyoo yi di la ziyaara itam di am mbégte di sant yàlla lool ci jéego yi nu seqi ba ñëw fekk la fii ci daara ji nga xam ne ni nga ko waxee danoo bokk ci biir mbooloo mi nga xam ni ànd nañ tey jii ñëw fi yow it ñuy mbooloo moom li leen tax a jóg tax leen a bàyyi seen yitte na ko sa waajuru daan waxe Sëñ Abdou Lahad nit lu ko tax a jóg lu nekk yitteel na ko ñu dox ay kilomètres yu bari ngir ñëw siyaare si la nemmiku la ndokkeel si la ak jaajëfal ci la ci taxawaay bi ak ni nga taxawoo daara ak ni nga taxawoo diine waaye wan si la it ni ñoog yow ñoo bokk tool bi loola nag di lu am solo loo xam ni sant nañ ci yàlla cant gokk am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem lay jëmmi waxtaan wi nag ni ma la ko junjee léegi rek xam naa ni bu ñu noppee dana am lenn ci kilifa yi yoo xam ne danañ wéet ak yow waxtaan ak yow ci loolu waaye lii day ab nuyoo rek ak it mbooloo mi ku ci nekk ñu bokk présenté wu ba nga xam ñi nga xam ni gan yu tedd yi ñoo la dikkal tey ji ñan la ak fan lañu bàyyi ko ak ci yenn kuréel lañu yëngatu muy mbooloo yoo xam ne si man mën na maa seere ci ñoom ci bëgg lu baax bëgg diine ba ñàkk ci sago bari na ci ñoo xam ne si tey ñëw nañ ba ci pàkk bi sax ñu soog leen di leeral dëgg sax li nga xam ne moom lañ fiy dox si te loola ba nu tuddee baatub lislaam ak lu yëkkati raayub lislaam rek lañ ñëpp bàyyi woon seen yitte ñëw àndandoo ñëw fii li ci dolliku it mooy yaakaar ji nga xam ne dañu ko am ba yëkkati ñu booba ba léegi ñëpp ngi yëngatu ñoo ngi yëngu ngir bëgg lu baax ak rek lu yëkkati raayub lislaam ni ko Cheikh Mountakha Mbacké sa mag ju tedd ji waxee yàggul dara bi muy teg xeeru université bi ci wa kalimatullahi hiyal ulya loola rek mooy liggéey bi waaye gis nga la mu ca tegoon lu am solo loo xam ne ba tey dafa des ci xol yi waaye bu mu laal suuf loolu rek kay liggéey bi ba bis penc ba bu mu laal suuf mbooloo mi nag kenn ku ci nekk loola di sa yitte lool ci yëkkati raayab lislaam ak mu bañ a laal suuf tey ji nag am bunt boo xam ne ubbiku na loola mu doon loo xam ne bëgg nañ cee waxtaan ak yow diisoo ceeg yow ngir yaakaar yu ñu am ci yow ngir jëmmi yàlla ak sa taxawaay ak gis gi nga xam ne gis nañu ko nga taxaw ko ci daara taxawu ko ñooñ daara taxawu ko ci lislaam kem sa kàttan loola daal moom moo doon li nga xam ne bëgg nañ koo ubbi mu doon jataay boo xam ni danañ nuyoo ak présenté wu rek waaye li ñu bëgg a waxtaanee xam naa ne bu ñu yeggee ci wér incha allahu rabbi danañ ko waxante Mbàkke dellu nag di sant bu baax a baax ci dalal gi ci teraanga yi ak ci yëg gi ndax lii moom rëy na ci ñun lool waaye nag it loolu kenn du ni gulet
ci koo xam ne si xam nga lii rek moom mooy sa alal moom mooy tamit sa mbir moom mooy it li nga xam ne si moom nga am moo tax it def nga ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi Mbacke ñu ngi lay nuyu di la ziara di bëgg lool ci bokk yow jotaay xam naa loolu moom danañ ci gërëm sëñ Aboubacar Mbuub ak al oustaz Mbacke Sylla ndax yàgg nañoo bokk yow jotaay te yàlla dogalu ko ci ñoom la ko yàlla jaarale ndax ñun li ñu gëm mooy am réew ku ca dëkk te yéene réew ma jàmm di ko dox am na ñoo xam ne boo xamantewul ak ñoom doo ko mën a lay te yow ci ñooñu la yàlla boole loolu tax suñ jotaay bi yow ñu kontaan ci trop ñi fi ñëw nag yaa ko waxal sa bopp dañuy julli ma tàggu ko nag ndax mën nañoo julli tàkkusaan boole ndax loolu mooy yoon li yoon mooy ñu tàggu ko ndax ci fiq am na jàkk yoo xam ne nanguñ ñaari mbooloo ñaari imaam jiite fa ma tàggu ko mu ne ma ki leen di sëñ bi leen woo yaakaar naa bala mu leen bàyyi takkusaan jot man xamoo ne mooy sëñ bi man noonu la ma waxee mu ne ma sëñ bi leen woo ni ma ko xamee yaakaar naa bala mu leen bàyyi takkusaan jot te ngeen a bàyyi ba takkusaan ma ne ko kon nañ bàyyi ba takkusaan jërëjëf Mbacke loolu beneen bind bu bees la ñu ngi ciy sant yàlla baax a baax ñi fi ñëw say mbokku jullit lañ say mbokk doomu daara lañ waaw ñi fi ñëw ñëpp ay doomu daara lañ. Sénégal yàlla dafay yàgg def ay daara yuy def kéemaan may yi ñoo wuute yàlla mooy may ku ko neex lu ko neex mais yàlla xam na ne li fi nekkoon ci daara bari na te ñoom la fi seen njaboot nekk ñi fi nekk ñëpp ay doomu daara lañ kon ci même njaboot gi lañ ci même famille bi lañ dama wax léegi maa ngi koy wax ma ne léegi la njàngum arab xew ba ñi koy jàng te jógewuñ ci daara ji waaye bu njëkk ku jàng rek ci daara ji nga bokk kon ñii ay doomu daara lañ léegi réeroo gu fi mas a am rek pexey noonu la ndax l'islam kenn mënu ko féeti fépp ku ko bëgg a féeti fépp doo ko mujj féeti fenn kon ñun ñoo bokk li ñuy def yàlla landal leen fii landal ñu fii ngeen ëpp ñu ay land ëpp ñu ay dëpp néeg waaye nag ñun suñu dëpp néeg bi tam bu dajaloo baax loolu moo tax bi ñu demee ba jaaxle gi dara mooy di liggéey ci diine joo xam ne amul kilifa loolu tekkiwul ne kilifteef amul ci réew mi ankay ay kilifteef am na ci réew mi mais pexey ay nit tax na kilifa gu ne dafa am groupe bu mu wax ne moom rek la nekk seen kilifa te ñun day li may wax nii man du ma ko wax parce que yàlla suturaal na ma mënumaa wax lu ma gëmut xaadimu rasul man li ma gëm boo gisee je suis à l'aise ma ñëw Touba je suis à l'aise ma jaxasoo ak ñëpp parce que man ni ma comprendre suñ Touba du nitu tariqa nitu mu jaddit la ñëpp xaj nañ ci këram man loolu laa gëm man li ma gëm mooy suñ Touba ñëpp xaj këram képp kuy julli xaj nga ci këram gi man je suis à l'aise fii te ñun ñëpp nous sommes à l'aise ci loolu loolu moo tax nag bu yàlla dogalee ñu rafle kilifteef te problème jullit yëpp kilifteef la rawatina fii ci Sénégal lu ñu dal rek wala ñu jéem ko te mënuñ ko wala ab noonu yàpp ñu rek ñàkk kilifa moo ñu ko teg te fekk réglé wuñ problème suñ dara du réglé loolu ñun moom lañ gëm di ko wër nag fu nekk ñu ko wër di ko jéem fu nekk waaw ndax lu munta ñàkk la ndax loo xam ne soo ko amul doo def li la war loola am ko farata lay doon ci yoon yàlla def kilifa yi nekkoon ci réew mi nekkoon kilifa yu ñor macha allah kilifa yu xam seen mission ñu jékki benn bis président Senghor bëgg leen imposer benn code de la famille Senghor li mu ko layee mooy bu fekkee Bourguiba mi nga xam ne arabe la mën naa imposer tunisien yi code de la famille ñun ñi nga xam ne duñu arabe ay sénégalais du ay noir pourquoi pas mënuñoo am code de la famille mu rédiger benn texte jox ko sëriñ si daal di daje ci saa si créer benn conseil supérieur islamique parce que ci saa si lañ xam ne li tax loolu mën a am mooy dafa am lu ñu waroon def te defuñ ko mooy dañoo boolewul seen i kaddu ci saa si ñu daal di boole seen kaddu daal di créer conseil supérieur islamique rahmatullahi alayhi Mawlana Cheikh Omar Fouti Tall
Alaaji Saïd Nourou Tall moo doon président bi sëñ Abdou topp ci al marhum Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass wala Gaynde Fatma rahmatullahi alayhi Cheikh Mbacke ñoom ñaar kenn laa xamu ku ci nekkoon secrétaire général bi ah sëñ Cheikh Mbacke kenn ki nekk action bi. ñu liggéey bu rëy càmbar texte bi ba gis li ko wutaleeg diine ji def rapport parce que ñoo jabooti ñëpp fii kilifa diine luñ fi bëgg def nañ ko def. waaw mu ngoog boobu sëñ Cheikh Mbacke moo tuddee woon texte am ba kalimatullahi lool bi ñu paree ñu jox ko Senghor jox ko Abdou Diouf boobu mooy premier ministre Abdou Diouf woo leen ne leen li ñu revendiqué dana ko jël considération dana jël amendement yi dugal ko ci boo joxaat leen ko bañ d'accord ci bu dool ko yóbbu assemblée sëriñ si dañoo toog rek yëggi ne texte bi yóbbu nañ ko assemblée ni meloon noonu mooy code de la famille bi nga xam ne ba bu seen nga dégg benn féministe naan code consensus la c'est pas vrai du code consensus parce que kenn d'accord ci loolu la ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke radiyallahu taala anhu moom daal di créé def benn texam tuddee ko kalimatullahi yel oliya ku mel ni ñu bëri def loolu léegi bi réew mi xamee ne lii bu jëmee kër liñ fi bëgg duñ ko fi am parce que jullit yi bu ñu amee kilifa fii réew jullit lay doon kilifa googu lañ doon wër ba ci jamono yi rek ñu dégg sëñ Muntaqa rahmatullahi hafizahullahu wa raahu yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak barke ak ndimbal. suñu xelit dal na ndax dañuy wax ne xel du dal day daj waaye en tant que ay taalibe bi nu agsee ni nu fekkee barab bi rek ñun suñ teraanga boobu la tàmbali woon dañ ko fekkee rek rawatina nag li ko fedd li xanaa li imaam daam wax ak nga wax ne nan wax rek waaye feneen fa danoo waxoon ne liñ wax duñ ci teg dara xanaa dafa fekk ne ndax dafa xàmmee ndax bi muy wax ci mbiru taalibe bi bu ne woon nañ ko génne ñu ne xoolal sëriñ si ñuy dicté waaye daf ne nañ leen bàyyi te xool leen seet ba xam te loolu doy na daara ji nag tubaab yi xamoon nañ ne lu leen dal daara jee leen ko teg ndax am na benn premier ministre anglais mbokk yi ñu ngi fi sous contrôle de daf doon wax ne aussitôt qu'ils obéiront au Saint coranique ils nous résisteront fii ak ñi ngi topp alxuraan di ko jëfee duñ leen mënal dara moo tax 1854 lañ fi indi Faidherbe diggante 1855 ba 1906 juróom-benni loi lañ wote yoo xam ne yëpp contre daara la jataay bi mayewu ko bi ci mujj wala bi ci njëkk mooy daara ju am lu ëpp ñaari téeméer ak juróom fukki élève nañ tas daara ja fi la bokk ak yeneen ba àgg ci jàkk bu ko kenn bëggee tabaxati nañ ko jox autorisation te bu mu am souscription bu ca kenn def alalam lu dul moom ci nga xam magi ndar yi seen jàmbaar ku ñuy wax Ahmed Diop Góora 1911 ba mu déggee loolu ci la jënd suuf ci sud ca ndar tabax fa jumaa def ca salle de conférence ca kaw wërale ko ñaar fukki néeg ak juróom ne fu taalibe bëgg a jógee te na ñëw dëkk fii di jàng te ñooña lañ mënoon tey la gën a mën a nekk xanaa daal sëriñ bi ñi ngi fedd li kóllëre di ñaan rek ndax sëriñ bi daal moom lii mu wane doy na sëkk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di nuyu njaboot gi yëpp di jël itam sunu nuyoo teg ko ci sa loxo pour nga jottali ñu ko sëriñ bu tedd bi sëriñ Muntaxa Mbàkke xafisahullah du ñu guddal ndax jotaay bi laaju ko li nuy njëkk a feeñal rek mooy gis nga kaamil bii nga nu jox biñ ko ubbee ñaari xët la bi nu xoolee ne jàkk nii rek suñu bët dafa dal ci wa wahabnaa lahu isxaaqa
wa yaquba nafilatan wa kullan jaalna salihin wa jaalnahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi'la alxayrat wa iqama alsalati wa itaa alzakati wa kaanu lana aabidin. yaakaar naa laay yooyu man bi ma ko liiree dama ne tekk am lu ma yëg ci sama yaram, ndax dafa tolloog lii nuy dox nga xam ne sunu magi daara yi jiitu wax nañ ko ne Sénégal dafa am luñ aajowoo tey te suñ borom defal na leen loo xam ne réew yu bari amuñ ko. du ma wax ne fenn amu ko de waaye dama naan réew yu bari amuñ ko. fii ngay ñëw fekk fii njaboot, kenn ku nekk ñun bu jógee fii day ñibbiwaat ci njaboot ga way jur jiite leen. njaboot yooyee wëlbati ko xam ne doyut, kenn ku nekk seetu kilifa mu jaayanteeg moom, kon jéego baa ngay dem. kilifa yooye nag nga xam ne ñoom la njaboot yi jaayanteel, kenn ku nekk tey boo demoon ca xolam yër ko lañ cay fekk ci mébét mooy ma kañ lay doon ñun ñii ñu am genn kilifa. bu fekkente ne tànk bu mel noonu la mbooloo mii di dox, ñu ubbi sunu bët fekk ci wa ja'alnaahum a'imma, ngir mu yéeme la sëriñ bi. xaw ma nag li may wax yaakaar naa ne yéen a ma ko gën a xam yéen a ma ko gën a xam. bu ko defee kon dafa mel ni am na lu leen suñ borom subhanahu wa taala sas. sëñ daam junj na ko léegi, sasu yaatu la nag, sasu rëy la. sas la woo xam ne it gëm naa ne illeer ya ci fas yéene bokk ak yéen tool bi pour bay ko mbay mu rafet, illeer yaatu nañ te bëri nañ. sëriñ bi la ak njabootam, président njabootam la, ministre njabootam la, député njabootam la. kon ku gàllankoor kàddu borom bi kan la? ab laaj la. jërëjëf. xam naa ne sëriñ bi daanaka da ngaa xel rek, waaye li sëriñ li daan wax doyoon na sëkk. te rek mooy ñun dafa am lu ñu rafle, te du ñun rek, du julliti Sénégal rek, du julliti àddina yëpp ñoo ko rafle, muy kilifteef. ñàkk am kilifteef moo waral fi ñu toll nii léegi ba ñu ne dañuy jóg ñu bari li ñu taamu woon mooy nañu ko def ab samedi wala ak dimanche, ndax nit ñi ci la ñuy am jot. te loolu li ñu ko teg suñu càggante la. yow macha allah ku am xam-xam nga, gëstukan nga. li ñu dal léegi nii te ñu tudde ko laïcité, te ñun rek ñoo ko tudde laïcité. France sax tudde wuñ ko laïcité. France ñoom li ñu ko tudde rek mooy séparation. dañ ne nañu séparer mbirum église pouvoir bi mu yore njàngale mi lépp mu yor ko, ak mbirum citoyen yi. te ñooñu ñooy laïc, la ñuy tudde laïca. gis nga ñun li ñuy wax naan moom lañu xamuñu sax loolu lu muy tudd. parce que laïca mooy communauté catholique bi nga xam ne ay duñu sëñ si, dafa am religieux ak laïc. religieux mooy ki sol sutaanam nga xam ne bu dee góor du takk jabar, bu dee jigéen du am jëkkër. boo demee ci église ba ñooy taxaw ca kaw di waar ñeneen ñi toog ci banc yi jàkkaarloog ñoom ñooy laïc yi. ñun nag nee nañ léegi ñun ay laïc lañ ba dañ koy sax tiitaroo. deme naa Sénégal rek ngay gis jullit yi bala ñoo yaakaar ne ñu ngi tagg seen bopp, ñu ne Sénégal ab catholique jiite nañu 20 at. tudde loolu yaatu dënn ak maanaam waaw. te kooku ñu jiite 20 at yooyu programme nëbbu ko. xam ngeen ne wax na ci journal bu nekk ca Rome, ñu di ko tuddee Observatoire Romano, xam naa Babacar xam na ko. wax fa ne xam naa booba da doon def ci bilan, mu ne Sénégal de mënuma leen a def catholique. loolu mooy jéem naa ba sonn mënuma ko, waaye nag na leen wóor ne dinaa leen def ay mauvais musulman. mu ne Sénégal Senghor dafa xër rek, waaye li mu am ëpp na sax def ñu catholique, ëpp na ko.
ndax séparation bi ma waxee nii nga xam ne mu ngi am rek 1905 ca France at ma ca tegu di 1906 ca la ñu sos ci France bés bu ñuy noppalu ci semaine bi. ñoo ko doon sos dañ ne France fii ñi fi nekk ay catholique lañu ak ay juif mais France dafa yërif ay réewu jullit ñu ne kon léegi bés bi ñuy noppalu ci semaine bi bu dee catholique yi nekk fi France nañ ko def dimanche juif yi ñu jox leen samedi mu ne jullit yi nag nañ leen bàyyi ñuy noppalu ñoom àjjuma ngir ñu mën a def seen jaamu yàlla googu ñu war a def ci àjjuma. loolu moo am ci 1906 damay préciser na datu le 13 juillet 1906 ci la boobu arrêté génn ca France nga xam ne ci ëllëg sa moo doon seen fête de l'indépendance 13 juillet yomb naa jàpp fii. waaye loolu bi mu ñëwee fii Sénégal nga xam ne ñu nag Maleek Guinée yooyu àjjuma la ñu waroon di noppalu bi mu ñëwee fii Sénégal comme église ak autorité coloniale yi nii la ñu meloon ñu dugg ci seen roq déyante daldi ne ñi yëguñu li xew bàyyi leen rek ñu def ko dimanche. loolu sama ñaari mag ñii di ay kilifa ci noonu wax nañu wax ji ñoo ngi lay ziar kon bu baax a baax. di dégg yëngutu yi nag waaw di dégg yëngutu yeeg yi ci des macha allah di la ziare di bëgg nga ziareel nu sunu waajur wa di sunu maam Serigne Chouaïbou ndax mën nañ ne ci péncam la ñu nekk li tax mbooloo mi jógit kero bi li xewee Njaañ danoo xool séen la nga sol saw dàll ànd ak ña nga àndal toog ca kanam sëriñ ba wax ak moom ba mu wax la lam la wax caméra yi mel ni dañoo yëg ne yëg nga lim wax ba ñoom ñëpp ñu dëpp la ko def naa gros plan lañ koy wax ñu séen la na nga def ca wax ja ak itam réaction yi nga def bi mu jeexalee ca lam doon yëkkati kàddoom mu tudd ca ne bu nu noppee ci li nuy def nanu xool li nu ko yóbbee daal di joxoñ li nu ko yóbbee te mooy lii tere li nuy def te nuy def li nuy def lii tere li nuy def lii wax ne bu leen fi maye gone gu tool nangam bu leen fi jëngub taalibe bu leen ko def nii nu gis ne sëriñ bi joxoñ na ne kon li tax nun nuy def li nuy tere te li ñuy tere mënuñ ko ñàkk bàyyi kon nañu waxtaan jëm ci ndey mbillig nun ñëpp fi ñu toog kenn ku nekk da ngaa fotti suñu allahu akbar nu xam ne wax jooju nag bàyyi ko rek mu tëdd ci suuf ëpp naa def nan jóg na sëriñ bi dégg nañ loolu nga wax àgg na ci nun te itam soo jógee nag Oustaz Ahmed li mu wax léegi lu ñàkk solo ñu jóg topp sa kaw buñ ne mën dox leen nit ni reetet yi def picc yi am picc bi reetet mënta rey jaan waaye day yuuxu bañ gis na jaan jaa ngi ko defee gaa yi ñëw du dëgg foofu lañ toll ak sëriñ bi foofu lañ toll ak yow buntu nga ci suñ digganteeg moom li ñuy wax li lépp doy na tege na ci yow ndax seen nañ la ca jotaay ba te it yaa ko amatoon ba foofa bëgguma guddal waaye daal yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokk yu baax gan ñu tedd boroomi xam-xam al aimma wa duaat ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen dalal ci seen kër di leen dalal ci ëttub seen mbokk Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souaïbou mi ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal ci seen kër Serigne Touba nga xam ne ni ko Serigne Dame waxe fii ñëpp xaj nañ fi yitt ji nga xam ne it moo leen yëngal ba tax ngeen jóg alhamdulillahi fii barabu yaakaar la
ni yitte jooju suñu boroom dana ko sottale fii ndax yàgg na ko sottal. Cheikh Ahmad Dame ci kàddoom nee na dafa mel ka ne dañuy jóg di wut kilifa ndax kii fi nekk tey jii di samaahatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké al xalifatu am lil muridin dafa mel ka ne ci yitte suñu borom yóbbu na ko foo xam ne ci nim ko waxee moom mësta dégg kilifa goo xam ne dem na ba àgg foofu ci yittey lan yittey taxawu diine. may fàttaliku ayab suñu borom bii di wax ne baada audu billahi min alcheytan irrajim walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman alxaqna bihim zurriyatihim. mag ñu baax ñi fi nekkoon tegoon seen tànk ci saraatul mustaqim di dox ba àgg ci ngërëmal yàlla ñu dem ba am njaboot ga day bu ñu góorgóorloo fab seen tànk teg ko ca yoon wa doonte seen yitte àggul ca yitte mag ña borom bi ci yërmandeem dana leen gàttandu yóbbu leen ca mag ña. ndax lan bu ëllëgee tanal qasdan da nga àgg wa taalul jiila da nga kawe sak maas yow mutaallim yow ki jàng. kon xiif bi ak rafle gi tumuranke buñ ko tuddee toraxal buñ ko tuddee doyadal buñ ko tuddee tooñ buñ ko tuddee exploitation buñ ko tuddee ak njaam ndax mboolem suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon ku ci nekk wax nga lu mel nii bind nga lu mel nii jëmee ko ci njaboot gi. kon il faut ñu comprendre suñu culture comprendre suñuy valeur te bàyyi xel tur yi nga xam dañ koy indi di ko këppale ay yoo xam ne bokkuñu dara su ko defee média bi it xereñut moom it fab ko di ko yóbbu fu nekk. waaye nag alhamdulilahi masaibu qawmin inda qawmin fawaidu incha allahu lii nga xam ne moo xew ba dënn yëpp jugoon xol yëpp tooy ndax yàlla suñu borom dana ci jaare bu ubbi ay buntu yoo xam ne buntu bennoo bunti waxtaan bunti toogaat ci pénc mi bunti gëstu ay solution incha allah taala te lii suñ jógee benn la ci ndax sëñ daam wax na ne ñun ñii sax suñu daje bariwut kon ngeen daje nii ndaje mii day suñu mboroom dana ci def barke ki yërmande ngeen def ko fii ci suufu Serigne Touba ngeen def ko fii ci kanamu kenn ci borom yitte yu mag yi xëy na xamu leen ko waaye ñun ñi ko xam keroog maa ngi koy nettali nee naa damaa ñëw mu ne ma gëj naa laa gis ma ne ko waaw jàmm bare wa illaa su jàmm néewee ñëpp da nga ma gis ko ma moroom. nitu diine nag ak nguur ñaar rek lañu mës a séq mooy xupp mbaa xëpp waaye yéen ñii gane ci Serigne Abdou Samad nuruwu leen ñu ku ñu xëpp nuruwu leen ñu ku ñu xàpp ndax buñ leen xuppoon du ngeen fi ñëw buñ leen xëppoon du ngeen ko tal te loolu moo mas di dox bu la xuppee jàllul mu xëpp la dara nga toog naka jekk loolu mooy li fi ma sàmm waaye yéen xuppuñu leen xëppuñu leen fekk ngeen fi nag koo xam ne ndax wolof day wax doomam la day wax ndax du mooma doom joo gis baayam la ca na ko ndeyam mën a indi kii mooy fitu Serigne Souhaïbou Mbacké du tiit du raf te naka jekk mag ñi xamoon nañ ne jataay yii dina am te kanam mu jëm bi fi tubaab bi nekkee ba 1895 xeexatul ak benn buur rey na leen yéen sëriñ si toog ci kaw yéen a nekkoon ministre de la justice yéen a daan atte mu woo leen Ndar nangu atte yi ci seen loxo sëriñ Touba lank dem ci géej gi dellu si samp fii dëkk boo xam ne benn kilifa la am muy yàlla sunu borom subhaanahu wa taala pàkk bi it du jeexitu benn buur fekku fi xandeeri maam yi kenn yàlla beral ko fi tubaab bi dem mel ni kuy dem gestu teg fi ndawam booba mag ñi fi nekkoon bu ñu wëlbatiku woon ne rankum ak ñiñ fi bëgg a teg kon Sénégal du ko tal ana Guinée
ana yeneen dëkki Afrique yi nga xam ne fipp woon nañ ci yooyu jamono te booba dafa teel ku xamagul ni ngay doxee xamagoo foo jëm moo tax mag ñi naxanteeg ñoom ndax ci jamonoy makru ci la ñu nekk te Serigne Touba moom dane najjaytanii min makri ahlil makri fa laka minni yaa dawaamu shukri loolu Serigne Touba ko bind borom pexe mënta nax fexe ba nax Serigne bi